Asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp tey jii dañ fee ñëwoon ngir gan gu nu amoon goo xam ne nii mi ngi bàyyi ko ba Gabon di doom ci li wax président El Hadj Omar Bongo ñu muy sunu wóolëre nag bu baax boo xam ne nii daf fee ñëwoon Sénégal bi mu yegsee it daal di sàkku woon nag ñëw Touba daal di siyaar si en tant que jullit en tant que taalibe loolu daal moo nekkoon ay tànki teyam bi ngi yegg si bërki démb it bi mu yeggsee rek daa sàkku daal di ajjuma ji ndax mi ngi yegg si alxames ajjuma ji ñu daal di julli ji juma Masaalikal Jinaan démb fa leen jullee ban fa jógee it mu doon ma ñaan daal ñu ñëw Touba ndax bëggoon na fee siyaar lool gën a saafonte gën a feddali kóllëre bu doxoon xëy na diggam ak ñoom ca Gabon ak sëñ Touba suñu mag bi donc mu nekk loo xam ni nag ñun mën nañ cee seere as tuut si luñ ci xam ndax li ñuy nekk Gabon yëpp moom saa yu fa nekkee ndax France la gën a dëkk waaye day jaabante waaye saa yu yegsee moom ajjuma bu mu ko fa fekk ñoo koy bokk julli ca Masaalika ca montagne sainte jumaa ja ñoo fay bokk julli te it lu nu xew la lu ne muy laylatul xadr muy gàmmu fa lay nekk ba bët set gàmmu maa ngi fàttaliku bokk na ne gàmmu yoo xam ni jësbu bi faaw ko jàggee ma jëgu may ñaan jësbu ba ma jox ko ndax ne lu mu yëg woon bis boobu lu mu yëg ci jàng mi ci kuréel gi li mu yëg xamu ko daal maanaam bu fekkoon mën naa xame ba ma yëkkati jësbu jaat ko koy jox loolu lépp ay seere yu ndaw yuy def ci moom rek nit ku baax nag di doom ci Omar Bongo di rakki ka fa ne actuellement président tey li ko taxoon jóg rek moom tànki taalibe tànki jullit ak tànki siyaara daal loolu moo ko indi woon muy je vais mokkat rek tuuti ci tubaab bi ma ko yor j'étais en train juste d'expliquer un peu la raison de ta visite et un peu le parcours depuis ton arrivée de l'aéroport. Je disais depuis l'aéroport, il m'a dit, comme on était un jeudi, le vendredi, tu souhaiterais vraiment prier à la mosquée de Masaalikal Jinaan. Alhamdulillah, on l'a fait hier. Oui, alhamdulillah. On a été très bien accueillis. Très bien. Certainement, je te laisserai un peu peut-être dire tes sentiments. Et parce que tu m'as dit vraiment l'accueil que tu as eu. Je t'ai expliqué que Touba, Gabon est assez particulier pour nous. Oui. Donc, et un des gars qui était avec nous hier disait que si c'était le fils de Obama, là, il n'aura pas cet accueil. Mais le fait que tu viens de Gabon, et il y a une relation assez particulière depuis ton père, depuis le fait que Serigne Touba était là-bas, il y a eu cette relation assez particulière. Ils t'ont donné cet accueil pour te montrer que tu es chez toi, en tant que musulman, en tant que talibé, tu es chez toi. Merci. Donc, et par la suite, tu as demandé à venir à Touba. Et encore, alhamdulillah, nous avons pu venir ici à Touba et faire notre ziyara. Donc, c'est ce que j'essaie un peu de relater. Okay. Et je te laisse la parole peut-être pour compléter. Je ne sais pas ce que je vais pouvoir ajouter de plus, mais déjà, je suis content d'être ici parmi vous. Merci de m'accueillir dans la ville de Touba. C'est ma deuxième visite ici. C'est la deuxième fois que j'arrive à Touba. Alhamdulillah. Aujourd'hui, on a pu faire ce qu'on souhaitait faire parce que j'ai pas beaucoup de jours au Sénégal. Comme Djibi l'a dit, je suis arrivé il y a 2 jours au Sénégal. Ça faisait longtemps que j'étais pas venu parce que je suis habitué à venir au Sénégal depuis plusieurs années. Au Gabon, comme Djibi l'a dit également, je prie beaucoup, enfin tous les vendredis, quand j'essaye d'y être tous les vendredis. Je vais prier à la mosquée de Montagne Sainte avec la communauté sénégalaise et les Mourites, qui m'ont toujours bien accueilli. Et pour moi, depuis que je me suis converti à l'islam, c'était en 2012, je crois, 2011 ou 2012. Ça a été en fait
la communauté sénégalaise qui est proche de moi, qui m'a mené vers l'islam, dont les Mourites. Donc pour moi, je suis musulman, mais pour moi, je suis Mouride. Donc si je viens au Sénégal et que j'ai l'opportunité de pouvoir venir à Touba, c'est une chose que je suis obligé de faire. Comme Djiby l'a dit, mon premier souhait, comme la dernière fois que j'étais venu, c'était en 2016 ou 2017. 2016, la mosquée n'était pas encore terminée. Et comme je sais qu'elle est finie depuis 2-3 ans, je crois 2 ans, maintenant, j'avais le souhait de prier la prière du vendredi sur place, qu'on a pu faire, alhamdoulilah, grâce à Djiby. Et c'est vrai que, comme d'habitude, à chaque fois que je viens au Sénégal, mais surtout dans la communauté mouride, je suis toujours très très bien accueilli, comme si j'étais chez moi. Donc je tiens à vous remercier pour ça. Et je ne sais pas quoi dire de plus, mais en tout cas, voilà, merci pour votre accueil, je suis content d'être ici. Et voilà tout ce que je peux dire. daanaka pour xëy na tekkiwaat li mu wax rek ci tubaab day santaat tey di xamal ni moom daanaka duggam ak ci jullit ci Sénégal yi la jaare rawatina ci murid gi ndax nekk gi mu doon nekk ak ñun ak gis gi mu daan gis xam naa ak ni ñuy doxalee daal mu neexoo ba nga xam ni mu tàbbi ci yoon wi bi mu ci tàbbee ba léegi nag moom da ciy sant te jàppee boppam daal jullit jàppee boppam ak murid loolu daal mi ngi koy seere te it di sant bu baax daanaka di waxaat li ma jotoon wax tuuti rek mooy bi mu yegsee ak kii te it jumaa Masalik bi ñu koy tabax jotoon na fa jaar ba si ak dootam moo tax bi mu ñëwee sax mu gën a bëgg daal dem fa ndax bi mu nekkee chantier gën na faa jaar bi mu yegsee rek daal di fay ñëw loolu mi ngi koy seere te it di sant bu baax daal di sant ñëpp vraiment di sant sëñ Lo mi nga xam ne wax dëgg yàlla bu yëgee ñu ngi ñëw taxaw ñu lool di sant sëñ Youssou Diop it nga xam ne daal moom it waa daal di ñuy gàttandu ak waaw ak sëñ Lamine Touré mi nga xam ni daal wax dëgg yàlla moom saa su ne ñu ngi ànd di liggéey mu nuy jàppale bu baax a baax a baax waa sëñ Lamine Touré sant bu baax jërëjëf